salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet Universel Vision yëpp ñu ngi leen nuyu baax saa su ne niñ koy defee ci waxtu wi ci jotaay bi muy seen jotaayu kaay laaj ngi ànd ak seen mbokk Bada Al Amine ñu fekk ko suñu oustaz Hadji Malick Mbaye Bollé ñu ngi leen nuyu baax di leen jaajëfal lu baax ci topp bi ngeen ñu topp oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Sidna Aline ngi lay fay nuyoo di la delloo ziar yi comme ni mu yellee di jaar ci yow di nuyu ses téléspectateurs yëpp mboolem koo xam ni mi ngi topp jotaay bi di kaay laaj tabaarakallaahu ci seen télévision bu mag bi di Universel Vision ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ak fu ñu mën a nekk ci suufu jant bi Sidna Ali. jërëjëf oustaz am na solo ci nuyoo boobu ni ñu koy waxee saa su ne rek seen mbégte mooy suñu yitte yéen mbokk internet yëpp bu ko defee tey nag oustaz question yi moom xaw naa bëri lool waaye nag ñu tënk ci heure bi rek lu ñu suñu heure may rek incha allah ñu joxe ko ak daara ji oustaz. première question bi kii dafay laaj nee na ban maniyu moo war a génn ci doomu aadama ba war a sangu farata. tabaarakallahu Sidna Aliin subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. ñu jaajëfal borom laaj yooyu rot si ci jotaay bi ki laaj ni ban maniyu mooy waral sangu farata. naa laaju boroom xam-xam la ndax maniyu moo daan waral sangu farata wala mu bokk ci yi koy waral waaye du maniyu yëpp mu bëgg ñu dikkaat ci ban ci maniyu yi mooy waral sangu pour tontu ci dañ naan maniyu bu fekkee ni jamono bi muy génn moment bi muy génn dafa ànd ak bànneex dafa ànd ak plaisir te plaisir bi mu àndal itam mooy bañ xamoon mu daan am ci diggante góor ak jigéen façon plaisir boobu moment bi mëni yu di génn plaisir boobu mi ngi am mëni yu boobu la ñuy wax ni mooy génnuk mëni yu gi waral sangu loolu la boroom muxtasar ni woon xurujul maniyi bi lazzatin mu'taadatin génnuk maniyu gu ànd ak gu lënkoog bànneex bañu ko xamee woon maanaam bànneex bañ xamoon ci diggante góor ak jigéen léegi nag maniyu boobu moo xam ci nelaw la génn ku tëddoon diggante jaxasoog jigéen ba am bànneex boobu maniyu génn da ngay sangu ci waaye aw yaqazatin koo xam ni nelawaalewul moo nekkoon ci leneen ba am ca bànneex bii ba mëniyu mii génn day sangu ji bi jimaa'in aw xayrihi mën na nekk rapport góor gu ànd ak jigéen bànneex bii xew fa mëniyu mii génn day waral sangu moo xam leneen lu dul rapport waaye yëg nga ni bànneex bii moo daan am diggante góor ak jigéen yëg nga ni mëniyu mii moo daan génn yow war ngaa sangu ji càngaayal farata bu loolu leeree nag di nga gis ni kon am na mëniyu boo xam ne bi muy génn àndut ak bànneex bii de ñun la boobu waxuñu ko warulul sangu am na koo xam ne génnuk mëniyum feebaram la am na koo xam ne jamonoy sedd day liw bay lox boobu dana àgg léeg-léeg ci tuur mëniyum kooku du waral sangu am na koo xam ni ay alkaate ko jàppoo di ko dóor ba mëniyum tuuru est-ce que loolu bànneex la boobu du waral sangu am na koo xam ni ndox mu sedd la xëppoo loolu ci saasi am nu mu def yaram wi mëniyu génn boobu du waral sangu am na koo xam ni moom la téere ba ni woon kaman jaamaa faghtasala summa am naa koo xam ni dafa ànd ak soxnaam am na sax bànneex ca ànd ga bim ca noppee mu dem sangu ji ñëw toog mëniyu ni roseet tuuru xoolal ba mu amee bànneex ba yàgg na sangu na sax ba ñëw mëniyu dooru tuuru kooku duñ ko ni da ngay sangu ji de ndax mëniyu bii bi muy génn séqul maanaam àndul lënkoowul ak bànneex ba ma doon wax kon génnuk mëniyu gu ànd ak bànneex bañ ko xamee woon boobu mooy waral sangu waaye beneen mëniyu boo fi déggati te melul nii boobu du waral sangu wallahu aalam Seydina Ali. waaw oustaz ki tëdd nelaw yeewu gis ne da doon gént di sëy yeewu gis taq na man génnee na mëniyu mu xam ne lii maniyu la oustaz kooku war na sangu waratu sangu. kooku doo nga war a sangu ji nag gént nga ànd ak jigéen
ci biir gént gi séq ngeen am nga ci bànneex ci biir gént gi nga yeewu fekk tubéy ji tooy nga xool muy mën yu kooku laa wax dafa war a sangu ji Seydina Ali. jërëjëf Oustaz ci leeral gi am na solo mi ngi noonu Oustaz deuxième question bi kii nee na dafa war a tukki ci weeru koor nee na ba xam may nañ ko mu wóor wala du wóor. waaw kay Seydina Ali ana ban tukki mooy maye bañ a woor. buur subhanahu wa taala ci ñeewanteem ci jaam ñi ak tukkeeg coono yi ci mën a am mu taxoon mu daganal kuy tukki ci weeru koor bu la neexee bañ a woor muy bis booy fay wala bis yooy fay waaye nag tukki mii may wax day am ñetti condition yuy daje tukki moomu nga sañ a dog tukki moomu nga sañ a bañ a woor ñu ngi ci biir weeru koor Seydina Ali jant bi so wala sax sowagul waaye nga am yéene ni ëllëg bëgg naa dem dëkk sàngam dëkk boobu ak fi ngay jóge mat na minimum 84 kilomètres distance bi fi ngay jóge ba fa nga jëm war naa mat 84 kilomètres mooy distance bi nga xam ni dana daganal nga wàññi julli faw tukki mi day nekk tukki mu ñu mën a wàññee julli muy benn sart ñaareelu sart bi mooy waxaale naa ko da ngay am yéene tukki bi balaa fajar ñetteelu sart bi mooy da ngay départ balaa fajar yaa ngi jógee fan Yëmbal yaa ngi jëm fan Tambacounda yaa ngi jëm fan Fuuta yaa ngi jëm Ziguinchor na nga fexe ba départ balaa fajara jot bu mu la fekk Dakar na la fekk nga départ ndax dégg nga ko na fekk itam distance bi na mat 84 kilomètres na fekk ne yéene danaa tukki suba fanaanoo nga ko am nga yéene bi am nga intention bi avant fajar di jot ñetti mooy daje nga doog a mën a bañ a woor bis boobu nga xam ne yaa ngi ci yoon wi ci tukki bi bis boobu boo taalee sa oto ba ci ab ndékkikaay lu neexee nga wàcc ndékki bu dee condition yi daje na départ nga avant fajar di jot wax naa la ko amoon nga intention tukki avant fajar di jot wax naa la ko te tukki nga avant fajar di jot waaye itam tukki mi namat tukki bu ñu mën a wàññee julli te mooy namat lum gàtt 84 kilomètres wallahu taala a'la wa a'lam. Oustaz tukki bi na nga tukki balaa fajar Oustaz kon bu la fajar fekkee da ngay woor. da ngay woor boo wóorul bis boobu bis booy fay la bis booy kafaara la. maanaam tey fajar jot na waaye ci kanam tuuti feeg 9h 10h war naa dem Ziguinchor. nga ne kon daal tey du ma woor daal di ndékki. bis boobu bis booy fay la waaye fay ak kafaara sax ngay boole. ndax li nga jàpp ba dog loolu du lu ñu war a dog tukki mën ngaa bañ a woor du sa tukki mii ndax yow bëccëgu weeru koor bi maanaam bëccëgu koor gi lenn ci heure koor gi mi ngi la fekk sa kër tukki mu mel noonu waroo cee bañ a woor tukki mi ngay bañ a woor lenn heure koor gi fekku la sa kër dalaa fekk ci tukki mi mais bu amee benn minute ci bëccëgu koor gi fekk la sa kër ngay waaj wala ngay sol mbubu bis boobu boo ko wóorul bis la booy fay di nga kafaare teg ci Seydina Ali. bu amee yéenay tukki ci bis bi ñëw ci bis bi te fi mu jëm daa sori nag. mën ngaa bañ a woor da ngaa jëm Ziguinchor xëy na iriko bii ngay jël wala roppalaan bii ngay jël waaye fas nga yéene départ balaa fajar te départ nga balaa fajar mën ngaa bañ a woor boo demee Ziguinchor dox soxla ba waraat ci iriko bi dellu siwaat sa kër jant bi sowagul bis boobu mën ngaa continuer di ataaya ba jant bi so bis boobu wóoroo ko xëyoo ko woor gontoo ko woor wallahu aalam. jërëjëf Oustaz ci leer gi am na solo Oustaz ñetteelu laaj bi kii dafay